sak ngërëm balaq cër yu mag ci yoonu Xaadimu Rasuul jàmbaar ja Abdoulaye Thiam moon Gosaas ak Baay Ma Thiam moom Baay Musa ak Baay Ma Thiam maam Gumba Thiam am nañ ngëneel Cheikh Thiam Batoor ak Baay Ma Dun masant Joob xëy nañu gën ngir ñoo jëfal Omar mi gën ci askanam ba am sool asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di jaar kilifa gu tedd gi nga xam ne mu ngi suñu biir te ñun ñëpp ñu ay njabootam ahlu bernde bi nga xam ne Serigne Omar Diop moo ko jiite ak soxna Fatima ak soxna Daaro ñooy am mbégte ak kontaante di leen dalal fii nga xam ne mooy seen kër fa seenee dalal gane Serigne bi tatagal leen bernde leen bu baax a baax ku gis lii nag xam ne mbir mi yokk na lool ñu ngi koy seedeel sëriñ bi sant nañ sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci ñaani yëpp yegsi na lu ñu defoon daaw ren gii nii def nañ lu ko double maanaam def nañ ko ñaari yoon te loolu lépp sax ñaan moo ci jiitu ndax ban koy tàmbali métti woon na lool waaye jamono ji gis nañ ci tawféexi sëriñ bi bu baax a baax sant nañ sëriñ bi bu baax a baax ñoo ngi la koy seedeel bu baax a baax liggéey bi lépp yokk na macha allah xéewal yi gën nañ koo dolli loo fi gis nii rek lépp njaboot gi ñoo ko fi def jaayante ko suñu diggante ak Sëñ Naar Omar di ci sàkku nga ñaanal ñu sa barkeem maam liggéey bi fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa leen rek lañ ci bëgg sa xol sedd képp nga yàgg fii lool te wér lañ ci fas mooy fas bi ci jiitu nga gën a gudd fan gën a wér gën a mën a sàmm njaboot gi ñun nga ñaanal ñu bokk ci milliardaire sëriñ bi loolu rek mooy fas gi nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo na ko àndal ñuy waa Cees yeeg mbokk taalibe yi ci jàpp yëpp ñaan gi teg nañ ko sa loxo yaa ñu dàq fas yaa ñu dàq ñaan yaa gën a xam nu ñuy ñaane nga ñaanal ñu loo ñaan baax na loo ñaan bëgg nañ jërëjëf Diop. jërëjëf suñu seer asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaar tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Hassan ibnu Serigne Naar ibnu Cheikh Omar ak rakkam yi yu baax yi mu fekkal nii Serigne Bakke ndokkal ndongo yi ak Serigne Ibrahima Serigne Moustapha Serigne Makhtar di am kontaan ak mbégte Serigne bi mu ne xolam sedd na xelam dal na yaakaar yokku na liggéey bi mujj na ayib aw na yoon kawe na njort nee na mi ngi ñaan ci barkeb mag ña ci barkeb Serigne Omar seen sutura yàlla bu mu xotteeku seen sag yàlla bu mu sàggeeku yàlla ngeen di jég ndimbalal yàlla. nee na bis bii kat daa nekk bis boo xamante si ne bisu fas la waaye bisub jaayante la waaye bis la boo xamante si ne bisub sàkku ngërëm la
ndax kat ki nga koy defar yooyoo na lu ne waaye attan na lu ne ndax bis bii kat cëram day dëkk ci biir ndax Seydina Omar wax na ne bis bii fi mu nekk nii moo ko woote moo ko fi indi bu demee ba bisam dugal ci biir ngeen jaayante yu mel nii kon yéen a ngi dox te am nañ ci yéen yaakaar kon nag suñ mu ne xalam sedd na kaddu yi dañ koy jamale foofu ci suñ Matar mu àggal kaddu yi jërëjëf salaam. ndax comme sëñ bi ni mu ko waxee rek sant na ñëpp gërëm na ñëpp daanaka gis gi mu ko gis rek doy na sëkk ci liggéey bi kon di ñaan daal mbooleem liggéey bi fii ñu ko yóbbu bu déwénee nii sëñ Omar woote ak cant ak xéwal yi nga xam ne dolli ko na ci bis bi lépp dolli koo noonu lépp yokkee noonu ci barke sëñ Tuubaa sant na ñii jóge Thiès rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi koo Thiès te ñoom it jàpp lool ci liggéey bi ci njiital Cheikh Omar ak soxna Daaro ñoom ñëpp rek xëy na buñ tuddee dañuy am sax ñun fàtte waaye ñun tudd ak ñun tudd ñëpp xam nañ seen bopp ci liggéey bi kon daal yéen waa ahlu maanaam bernde wax dëgg yàlla taaral ngeen màggal gi lool sagal ngeen màggal gi lool ndax màggal moom cant la bis suñu war moom cant la wa te cant ku ko wax bernde wax xéwalu te nii ngeen taarale bis bi taarale ko ci xéwalu daal da ngeen xam ne loolu moom ak yokkute la bu baax a baax ñeel sëriñ bi kon sant na bu baax gërëm na xanaa di ñaan suñu borom bu baax mu gërëmal ñu te nangul ñu ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf. ndongal yi moom am na lu mu waxa lu kontaan na bég rek di ñaan ci barke maam Cheikh Naar Omar barke sëñ Bay Xari loolu leen fi def ren yàlla na ngeen ko def lu ko ëpp bu déwénee ak jàmm te suñu borom sàmm leen suturaal leen ba fi ngeen bëgg a jëme kër gi suñu borom dolli leen kàttan ba ngeen yóbbu ko fa ci barke alxuraan barke maam Cheikh Omar barke Serigne Bay Xari yàlla na yàlla dolli jàmm ca defal nu jàmm ca sàmm nu àll sàmm nu kër ci barke alxuraan seen jëf ji macha allah sedd na xol rafet na taaru na yàlla na ngeen ci am ngërëmal sëriñ bi ci barke borom Tuubaa barke maam Cheikh Omar barke Serigne Naar Omar jërëjëf. ngërëm balaq cër yu mag ci yoonu Xaadim Rasuul jàmbaar ja Abdoulaye Thiam moon Gosaas ak Baay ma Thiam moom Baay Musa ak Baay ma Thiam maam Gumba Thiam am nañ ngëneel Cheikh Thiam ba toor ak Baay ma dun masant Joob xëy nañu gën ngir ñoo jëfal Omar mi gën caas kanam ba am